li sunu góor gu tedd nitu yàlla bu am solo mu di alxaaji Muntaxa Ndaw di ibnu alxaaji Omar Ndaw bu Daaru Salaam Ñooro defoon benn kéemtaan bu rëy ci jamonoom 1993 dafa demoon Gàmbi ba muy dem mu jaar ci féeri bi muy ñëw tombeek féeri bi wàcc mu war a julli ji jumaa Daaru Salaam kër baayam alxaaji Omar Ndaw féeri bi wàcc mu ñaan waa féeri bi bañ mu ne sëfoor bi dawalal jaar ci géej gi ci barke Seexu Tijaan sëfoor bi ragal mu insisté ñetti yoon sëfoor bi xaw a ragal Ndaw Kunda borom Ndukkumaan borom taalibe yi sang bi taalibe Cheikh Ahmad Tijaani bi alxaaji Muntaxa ne ko wàccal jox ma oto bi mu wàcc muy yéeg mosul dawal oto waaye dafa taal rek accéléré jaar ci biir ndox mi mbokk yi sëfoor bi dat gémmiñ gi di ko xool oto bi xotti ndox mi poussière bi topp ci mook moom ba mu génn ndox mi traversé ñëw julli ji juma Daaru Salaam mbokk yi ku xam tariqa Cheikh Ahmad Tijaani xam ne mbooleem ngëneel yi yàlla jox na ko Cheikh Ahmad Tijaani Chérif waaye ñoom ñoo ko dul jëfandikoo rek fu ñu ko jëfandikoo rek ngir yàlla ak dundal sunna fu ñu ko jëfandikoo rek ngir yàlla ak lu mënul ñàkk la kooku mooy alxaaji Muntaxa Ndaw jàmbar ji waaye jar na fàttaliku ñi ko xamul woon xam ko Daaru Salaam mu ngi ci département bu Nioro alxaaji Omar Ndaw moo ko sënc di nitu yàlla bu mag di muqaddam ci tariqa Cheikh Ahmad Tijaani moom ak xalifa bi fi nekk tey ñoo bokk waajur muy alxaaji Bachir Ndaw ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool ñu bokk seetaan vidéo alxaaji Muntaxa Ndaw mi jaaroon ak oto bi ci biir géej gi tabaarakallahu ngir julli si juma vidéo boobu mu ngi ko defee bitim réew bi mu demee di ziare mbokku talibe yi fa la ko defee woon waa kër Serigne Touba yi di déwanteeg moom noonu di jàmm santeeg moom noonu da ngeen dégg sax kemtaan gu mel noonu dina feeñ ci biir waxtaan wi yàlla nañu ko yàlla fayal radiyallahu waaw kay jërë ngeen jëf man sax nañ sa tawaay sa wax baax na lu baax ci war na nga ko wax baax na de xamal ni lu baax nga na ko wax yombul de waaw xamal ni lu baax nga na ko wax sax nekk ngeen ko wax sax waaw dëgg la moom di rakam dëgg la ku ci dugg otoom ba sës ci géej gi moom mii la mu ne sëfoor bi wéel ak bag bi dem mu ne ko wéel moom mii la nag kooka ne ko man kat wax dëgg yàlla Ndaw Kunda mënumaa dawal oto ci biir géej gi mu ne ko doxal mu ne ko mënumaa dawal oto ci biir géej mu ne ko toppal mu toog jël oto bi dawal ci biir géej moom mii la 93 ci tefes bi ba ca tefes gi moom mii la 1993 moom mii wax wallaay Ndaw Kunda moom mii la de moom mii la de waaw dëgg la yàlla moom lu mu soxla waaw dëgg la yàlla du jeex du jeexal lu leen ñu mënoon ci daay ma amul wàññi ko am yokk no wér ci la de waaw dëgg la yàlla ko sox mu def waaw dëgg la moo taala sa loxo bu Allah na rek loolu dana waaw dëgg la wallaay dëgg la Allah waaw dëgg la lépp ci loxo yàlla waaw kay lu ko neex rek lu nit def rek yàlla moo la dimbal sëñ Abdou Guèye waaw kay Guèye sëñ Muntaxa Omar Ndaw Guèye Guèye waaw baax na Abdou Guèye waaw ku baax la daayira Maam Jaara bi ngay dégg ajaram wàcce defal ko ñaan nag mu ay bari waaw ku baax la sama wàll sama xarit dëgg la amiin amiin waaw sama xarit mooy tam ko nagum lo jekala taramba bilay mote sukalo tafaga tekbay mansor mbayne ardu jamhe kerek buñu toge ci di yëppato baxna bilay kerek da nga xam bay mansor